bay basa mbay ñor xom mu nangani cas mbay mépp sànk ci àllum nee na bon bu ko mbokk yi ñu ngi leen nuyu te leen ziar bu baax baax seen mbokk la Xaadim Bamba Lo borom cabinet médical traditionnel borom daam boo defee ni ñu ko baaxoo defee rek àllarba bu jot suñu waxtaan tey ñu ngi ko jëmale ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy wax laaj mu doon loo xamante ne bii lu ama am njariñ la tabare la ko lool sax lu mat di jëfandikoo la lu baree bari ndax bari waa na feebar yoo xamante ne bii mën koo yóbbu ci fajukaay ñàkk ci lu baree bari te fekk boo xamoon laaj xam li muy jariñ maanaam doo ca àgg bokk na rek ci yi nga xamante ne bii laaj dafee baax lool muy li nga xamante ne bii mooy goitre te goitre doon feebar boo xamante ne bii ñàkk iode moo koy waral wala stressé nit ki bu dee xalaat yu baree bari mën na ko indil goitre waaye loolu ñuy wax iode tamit nekk ci sel bi itam bu ko amul mën naa am goitre laaj nag daf cee baax lool moo xam huile bi nga am moo xam sunguf si noonu nga am moo am jëmmi laaj bi tam nga yor loo ci yor rek mën nga koo jëfandikoo bu fekkee huile bi nga am mën nga koo jël kuddu gu ndaw suba ngoon kuddu gu ndaw kuddu café suba ngoon incha allahu da nga ci am tawfeex bu baax a baax bu fekkee poudre bi nga yor noonu tam da ngay natt luy tolloog ket kuddu gu ndaw gi rek def ko ci kaas boo defee nga tàngal ndox sotti ci bàyyi ba mu teey nga daal di naan lu am solo la bu fekkente ne bi tam doom bi noonu nga am tam mën ngaa jël lu man ñeenti doom rek nga tuccal ko nga def ko ci ndox bàyyi ko ci tuuti li tolloog 5 minutes rek wala 10 minutes bokk gën ngaa bari boo ko defee nga daal di naan ndox mi bu ko defee loolu nga di ko def suba ngoon lu am solo la ci wàllu goitre laaj lu baax la ci infection ñi nga xamante ne dañoo am infection ci maanaam ci seen wàllu butitu njurukaay wala sax ñu am infection maanaam ci seen sawukaay nga xam ne day waral bu ñuy saw day metti wala ñuy saw sax muy dem bay génn deret wala am ndox yi ci génnee ci seen sawukaay moo xamante ne bi xet gu naqare lay yor loolu laaj di dee baax lool sax bu fekkee am nga huile bi baax na moom tam bu fekkee am nga sungu si baax na bu fekkee am nga doomu laaj bi tam bala tam baax na bu defee boo amee huile bi moom tam noonu moo ko waxee woon rek moom kuddu gu ndaw nga ciy jël maanaam bala ngaa tëdd bu guddee bala ngaa tëdd nga ciy naan kuddu gu ndaw bu ko defee nag day fekk nag nga amaale nag doomi ndaw yooyu waxuma na doom bu mag bi doom yu ndaw yi boo ko tasee doomi ndaw yooyu noonu maanaam ni ngay def mooy da ngay jël doom bu ndaw boobu nga tuccal ko boo ko tuccalee ba mu xaw a nooy nga jël lu mel ne benn morso def ko ci takk ko bu ko defee daal di koy bu dee jigéen la da koy dugal ci kanam bàyyi ko fa mu fanaan fa bu xëyee mu génnee sànni bu ko defee loolu da koy tegal nag lu ma ñetti fan mu di ko def boole kook di jëfandikoo huile bi bala moo tëdd bu fekkee góor la nag moom mën na jëfandikoo huile bi rek di ko naan noonu waaw lu am solo la. ba léegi itam des na ko boole ak gowe bu fekkee koo xamante ne bii dafa am perte blanche boo xam ne da ko sonal di bari lool wala lu mel ne liquide di génn ci kanamam te xeeñ wala sax bu dee saw muy metti bu ko defee mën na koy boole ak gowe mën naa jël ñeenti doomu laaj mu jël luy tolloog fukki doomi gowe ak juróom mu boole leen def leen ci benn ndab maanaam doomu laaj benn bu nag da koy xaaj ci digg bi nag da koy dagg noonu rek doomu laaj nag su ma ko waxee rek mooy doom bu daw bi waaw. bu ko defee bu ko boolee def ko ci lenn ndab daal di tàngal lu man 2 litre ndox sotti ci bàyyi ko noonu nag ba mu seddal boppam bu seddee mu segg ba mu set bu ko defee ndox moomu mu di ko naan mu di ko naanee kaasu café kaas yi ñi jënd kaas goble yi rek ñiy naanee café goble yu kawsu yooyu mu di ci naan suba ba cëg ngoon waaw incha allah bu ko defee bu soobee yàlla dina ci am tawféex bu baax a baax ba léegi itam laaj dafa baax ci góor goo xam dafa yor prostate mooy ñi nga xamante ne bii maanaam seen prostate dafa am jàngoro ba nga xamante ne bii seenum saw day ñëw sax te duñ ko mën a téye kooku nay jël benn doomu laaj bala moo tëdd bu xëyee tam mu jël benn doomu laaj bu yeewoo
bu ko defee loolu mu tegale ko lu mat une semaine doomu laaj bi ni mu koy jëlee mooy day jël doomu laaj bi mu tujjal ko doom bu ndaw bi nag laa wax benn rek mu tujjal ko ba mu kii mu def ko ci lu tollu koppum ndox bu ko defee teg ko ne lu mat fukki minutes bu ko defee daal di naan daal di naan ba léegi nag ki nga xamante ne bii bu lekkee du gaaw a rees laaj jinjeer lem ak lingom dafa baax ci moom lool na am sungufu laaj wala mu am huile bi am jinjeer am lem am ndoxu lingom wala mu am lingom bi noonu rek bu ko defee yooyu mu di ko boolee di ko jëfandikoo incha allah saa bu lekkee ba noppi rek mu jël tuuti ci sungufu laaj bi wala mu jël benn doomu laaj xaaj ko ci digg bi jël benn xaaj bi tujjal ko def ko ci kaas tàngal ndox sotti ci daal ci sotti lem benn kuddu lem sotti ci tam ndox lingom bu ko defee bàyyi ba mu kii tuuti rek xaw a sedd tuuti rek mu daal di naan incha allah la mu lekkoon day daal di des yooyu yi tamit di ko jëfandikoo lu baree bari dafa am solo lool ndax bari waa na feebar yoo xamante ne bii da koy faj muy laaj jinjeer ak lem ak lingom waaw mën nga yee def sax loo xamante ne bii da nga koy jëfandikoo lu mat une semaine maanaam boo amee doomu laaj bu mag bi mooy bi nga xamante ne day am doomi ndaw yi boo ci amee ñaar bu ko defee nga am luy tolloog 5 doomu lingom yu mag 5 doomu lingom yu mag bu ko defee jinjeer tam nga am ci luy tolloog genn wàll libar bu ko defee jinjeer gi da nga koy xolli ba mu set nga daggate ko ba mu sew wala nga dëbb ko boole koog laaj bi dëbb ko bu ko defee nga ut luy tolloog 5 litres ndox nga teg ko ci taal daal jël loolu sotti ci lingom ji benn bu nekk nga dagg ko ci digg bi daal ciy sànni daal di bàyyi noonu ba mu bax su baxee nga teg ko ne bàyyi ko ba mu sedd bu seddee nag nga daal di jël daal di jambu daal di paccal lingom ji jambu li ci des ba mu jàpp bu baax rek nga daal di koy bu ko defee nga daal di koy segg boo ko seggee ba mu sedd wicc rek nga daal di teg ne bu la neexee nga denc ko ci sa frigo saa boo xëyee nga jël ci benn kaas suukare ko lem su ngoonee nga jëlaat ci beneen kaas suukare ko lem di ko naan ba mu jeex di nga gis lu bare loo xam daa nga ko jàmbat ci sa yaram rawatina lu mel ne feebari biir yi lu mel ne ulcère wala estomac wala lu mel ne hémorroïde boo xam ne interne la wala sax lu mel ne maanaam articulation yuy metti yooyu yëpp incha allah dana la ko saafaal bu soobee yàlla laaj mbokk yi lu am solo la lool te bari njariñ xam naa lépp li nga xam ne mënees na ko cee faj moom mënees ko wax ci benn audio moom lu mel ne feebari res lu mel ne hépatite daf cee baax lool ki nga xam ne daf ko yor ne jëfandikoo laaj lu mel ne xol luy metti ki ko yor huile bi bu ko amee mu di ko jëfandikoo am na solo lool waaye ki nga xamante ne itam maanaam jigéen ñi nga xamante ne dañoo bëgg maanaam seen yaram di leer ak di bañ a ras tamit kazalika huile laaj buñ ko amee boole koog huile d'olive huile laaj ak huile d'olive ak huile xabatu sawda ñetti huile yooyu la ñuy boole benn bu nekk rek nañ ci natt maanaam nañ tolloo daal ñoom it nañ tolloo bu ko defee ñu boole ko bu ko defee di ko faral di diw ci seen yaram bala ñoo tëdd maanaam day faj yaram muy metti képp koo xam ne da ngaa fatigué loolu frotté yoobu day faj sa yaram ci méttiwaay bi waaye day tax tam sa yaram du ras waaw day tax loo màggat sa yaram du ras kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo yor tension tam boo xam ne day yéeg tam laaj baax na ci ñoom lool ñu di ko jëfandikoo rawatina koo xam ne tension da koy daaneel lu baree bari fi mu toll nii maanaam bu jëlee benn doomu laaj rek maanaam xaw koo tuccal rek bu ko defee def ko ci suufam tension bi day daal di wàcc waaw ay njëriñam daal bari na lool waaw ñu ngi leen di ñu xam naa ñu ngi koy yemale foofu rek ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bay basa mbay ñor xom mu nanga ni cas mbay mépp sànk ci àllum nee na bon bu ko